asalaamaaleykum ginnaaw bi leen nuyoo dalalaat leen mboolem ñi nga xam ñi ngi suivre ci English lessons leçon bi nag dafa yëm ci alphabet mooy nan lañuy waxee A ba Z ci anglais. bu noppee dana leen jox yenn tegtal yoo xam ni dana dimbali as tuut ñi bëgg a mën a lire anglais. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. boo tàmbalee ci A ba ci Z am na 5 voyelles ci anglais moom lañuy wax vowels les vowels and consonants, les voyelles et les consonnes. juróomi voyelles yooyu ñoo nekk nii A, E, I, O, U. 5 voyelles yi benn bi ci nekk
dafa am lu ñuy wax short vowel ak long vowel. Short vowel mooy bu fekkee ni ñu koy liiree day gàtt. Long vowel mooy bu fekkee ni ñu koy liiree day gudd. bu la neexee itam nga ni short sound ak long sound mais benn la. ñu tàmbalee ci a joxe ci exemple cup, cup, cape, cape. gis nga moo bu njëkk bi cup nga wax cup ndax a boobu ñaari consonne dong ñoo ko séq moo tax nga gàttal ko mu nekk short vowel nga wax cup, cup. nga xam ni a rek nga wax a cup. bu dee deuxième mot bi nga wax cape, cape. a boobu ñaari consonne moo ko seq mais dafa amaat beneen voyelle mooy boobu moo tax mu nekk long vowel nga wax cape, cape. tap, tap. tape, tape. gulp, gulp. gape, gape. nap, nap. nape, nape. rat, rat. rate, rate. boo ñëwee ci i même chose la beat, beat. bite, bite. fii danga beat ndax ñaari consonne dong ñoo ko seq beat i ngay wax i beat. bu dee fii nga wax bite, bite. ñaari consonne ak voyelle muy boobu moo tax nga wax bite. fii short vowel fii long vowel kit, kit. kite, kite. fin, fin. fine, fine. sin, sin. sign, sign. win, win. wine, wine. boo ñëwee ci o ba tey même chose la dot, dot. doubt, doubt. fii short vowel la fii long vowel moo tax fii o rek nga wax o dot. fii nga wax ow doubt, doubt. top, top. taupe, taupe. hop, hop. hope, hope. nut, nut. note, note. boo ñëwee ci uyu ba tey même chose cut, cut. cute, cute. fii short vowel la cut a nga
a. fii u nga wax cute. foofu long vowel la. tub tub, tube tube, hug hug, huge huge, run run, ruin ruin. loolu mooy short vowel ak long vowel. lii nag daf lay wan yoon rek mais nekkul règle boo xam ni dafa exister à 100%. teewul mën ngaa gis yeneen mots yoo xam ni nii lay mel te duñ ko liiree nii.